ginnaaw dogal bi nga xam ne Ndeye Maguette jëloon na ko ci dëkk bu sell bi di Touba ngir jële kii di docteur Thiane ci poste de santé Touba Soura ca Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Abdoul Khader Mbacke gàntaloon jëf joojule waaye kat loolu yi ginnaaw ba ci xalifa général des mourides jotee kat te waxoon Ndeye Maguette mu dem jéggalu ci li Serigne Moustapha bëgg mu def ko Ndeye Maguette kat ndigal loolee ba fii ñuy waxee ak yéen jëfewu ko ginnaaw booba ba léegi nag ki nga xam ne moom mooy docteur Thiane ca nekkoon chef de poste bi jamono jii kat ba léegi mi ngi toog di xaar kayit bi nga xam ne moom moo ko war a dugalaat ci poste bi ngir mu commencé liggéeyam ginnaaw xaar bu yàgg bi nga xam ne lii di njabootuk Serigne Abdoul Khader Mbacke toog na di ko xaar docteur Thiane pour mu commencé waat ab liggéeyam te commencé wu ko kat taxoon na ñu def conférence de presse ngir xamal bu baax a baax askan wi yëpp lii nga xam ne Ndeye Maguette teg na leen ko ngir bëgg fee jëlee ki nga xam ne moom mooy docteur Thiane te ñoom kat ànduñu waaye mu mel ni conférence de presse bi nga xam ne njabootuk Serigne Abdoul Khader defoon nañ ko mën naa ne kat lii di état bi wala li kii di Ndeye Maguette yëngalu ko ndax booba ba léegi conférence de presse boobu kat taxul mu deltu ginnaaw ci jëf jooju yi nga xam ne dogaloon na ko jamono jii ñuy waxe ak yéen bureau kii di docteur Thiane di chef de poste bi dafa tëje caabi ji kat mi ngi ci sëriñ bi mën naa ne askanu Soura yépp ñi ngi xaar bureau docteur Thiane boobu ubbeeku ndax poste bi amaat kilifa ndax ñi nga xam ne ñoo fi doon liggéey di sage-femme yi jamono jii daal ñoom ñoo rek ñoo fiy liggéeyee waaye kii di patron bi di docteur Thiane jamono jii kat mi ngi fas ay loxaam ñuy xaar bu baax a baax kii di xalifa général kullu murit moom mi nga xam ne mooy borom dëkk bi kat mu dimbale lii di askan waa Soura ngir seen docteur bi kat commencé waat ab liggéeyam ndax seen xel mën a dal